ñu jox kàddu bi Ndiaye ñu jox kàddu bi Rokhaya Wade moom dafa yàgg ci mbirum jigéen mbooloo dajale waxtaan ak jigéen ñi gunge leen ñu liggéey ñu jox ko kàddu bi Rokhaya Wade. waaw maa ngi leen di nuyu salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaw di leen ziar waaw di nuyu groupe Waa Kumba di leen wax ni vraiment xalaat bi rafet na te xalaat bi ki nga xalaat mooy Kumba Cissé mi nga xamante ne dañoo yàgg bokk ci ay association ci ay mouvement de femmes mu yàgg sonn nag ci ay di boole ay femmes di leen dajale association bi nag ñu tuddee ko Waa Kumba muy soog a juddu nekk liir bu tooy xepp mën naa ni tey sax ne dañ koy ngénte tey ñu taamu nag le 8 mars bi nga xam ne mooy journée de la femme mooy journée bi nga xamante ne tey jii tey ci lañ ñu may opportunité ñun femmes yi ñun femme leader yi femme battante yi ñu jóg taxawal si nga li nga xamante ne ci la ñuy yëngu man maa ngi yëngu ci jaay ak jënd donc damay yëngu ci jus naturel yi di ko def boobu ba léegi ak jaay bu sew bi parce que li ñuy wax rek ni toog dafa xewi donc ñun nag ñu taamu jour bi toog añandoo waxtaan suñu biir xool mbëbët bi li ñu war a def ak lii ñu teg nii xool lan lañ ci war a mën a dimbalante parce que teguñu association bi rek pour di dajaloo di mumbaay ak yooyu donc parce que ku ci ne fii rek am nga ci lu ngay yëngu te ku ci nekk rek war nga mën a jàppale keneen ki nga xamante ne mi ngi yëngu ci leneen pour mu jëm kanam donc loolu yëpp la ñu fas yéene mbëbët la ñuy mbëbët fu mu nekk nii di ñaan yàlla sotteel donc tey jii dañu tàmm ba su 8 mars bi pour taxawal suñu Waa Kumba bi comme son nom l'indique jaaraama Kumba Waa Kumba donc dañ ko taxawal tey ci bés bi ñu àndandoo waxtaan xool ci kanam yan jéego la ñuy mën a teg pour suñu association bi incha allah jëm kanam te ñëpp a ngi fi femme yëpp a ngi fi ku ci nekk ci li ngay yëngu lu mu tuuti am na solo parce que jigéen tey jii nee nañu mooy lépp jigéen mooy lépp moo tax ñu taam bés bi. waaw kontaan nañ ci trop incha allah ndax bu ñu paree incha allah dañu bëgg a waxtaan nag teg ay jéego pour xool incha allah ci kanam jéego yi ñuy teg te lépp rek ci liggéey la waaw. waaw daje bi waaw ñu ngi ciy xaar nag mu bañ a nekk suñu mujjantalu daje ñu ngi ciy xaar tey jii di toog di waxtaan di xool ku nekk ci li ngay yëngu nga indi ko teg ko ci taab bi ñu jàppalante ñu ngi xaar aussi ubbi porte yi pour femme leader yëpp ak fooy munti yëngu nga ñëw adhéré ci suñu Waa Kumba bi ñun ñëpp ñu àndandoo takku liggéey ndax dafa jot. merci beaucoup. tura la jigéen ndax dafa tedd ñi le fonto xamuñu jigéen ko gaay muy bindalu ngir yow jaay na caaf ngir yow jaay na beñe ngir yow teggi na tam joxula muy sàkku ngërëm li Yàlla may jigéen